may li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf mafia à col blanc mooy baat bi l'observateur jëfandikoo ngir tënk njuuj njaaj ak jalgati yu am ci réew mi ci wàllu suuf ak ci wàllu détournement fonds public ubbil yéenekaay bi procureur de la république moo saisir waa sûreté urbaine bu Ndakaaru ngir ñu lijjantil ko dossier bi mu di dossier boobu yéenekaay bi nee nañu coowal suuf la ñetti titre foncier yu nekk ca Ngor ñu ciy tudd l'homme des affaires bi di Tahirou Sarr di ci tudd Mamadou Mamour Diallo ma ne woon ca yooyu la jamono directeur des domaines di ci tudd yeneeni kilifa yu ci mel ne gouverneurum Ndakaaru bi fi woon receveur des domaines bu Ngor Almadi ba ci sax trésorier payeur général yéenekaay bi nee na ñoo ngi ko ciy tudd mu di mbir moom l'observateur mi ngi ñuy xamalit ne mën naa mujjee ca taabal yi pôle judiciaire financier yéenekaay beneen bu xëyee njuuj njaaj yeneen yu am ci réew mi mooy journal Libération contrat partenariat public privé yi am ci réew mi ci diggante 2016 ba 2021 te ñuy wax ay njuuj njaaj ak rëq-rëq yu ci am Libération xëy na fësal ci xëtamu njëkk ab lettre bu koy firndeel journal Sud Quotidien journal L'Info ak journal Li Quotidien ñoom ñëpp li ñu xëyee mooy conférence de presse bi waa ministère de la santé doon def démb ngir leeral li ñu fekk ca ministère ba Li Quotidien nañu rëq-rëq yeeg jalgat yi bari na bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi waa ministère de la santé joxe démb ndax nee nañu am na lu mat junni liggéeykat ak juróom-ñett fukk 1080 agents yu nekkee ci ministère de la santé di agents yoo xam ne seen situation jaarul ci yoon gëstu ba wane na it 399 agents yu ñuy fay weeru nekk te dara liggéeyuñu ko juróom benn téeméeri agents yoo xam ne boo duggee ci fichier bu direction des soldes fekk fa seeni tur te boo demee ca base de données bu ministère de la santé doo leen fa gis waa ministère de la santé xam ne nañu démbit ne ca Kolda ngembal nañu fa xaalis bu toll ci 42 458 francs di ay koppar yu waroon a dem ci projet santé mère enfant ñu détourné ko Sud Quotidien tudde ko les chiffres du mal di tekki ci tubaab lu baaxul yu ñu gis ci campagne bi l'observateur xëy na di ñu ci nit li benn mu di jàppante ak i xeexoo yu amoon guddik talaata jàpp àllarba ca village bi ñu naan ndukku mbaam nekk ca commune bu Kell Gueye militant yu waa coalition Sàmm Sa Kàddu yéenekaay bi nee nañu ñoo fa doon xeex ak waa Pastef ya fa ba ñetti nit jële ci ay gaañu-gaañu ci ñett ñooñe ñaar ñi l'observateur nañu seeni gaañu-gaañu garaaw na trop ni histoire bi demee mooy ay boori 11h ci guddi ca la karawaan bu Sàmm Sa Kàddu daje ak waa Pastef xeexoo ya tàmbali Mansour Ndiaye mi responsable Pastef bu géewul ab otom l'observateur nee nañu fa lañu ko songe tojote ko yàq ko ba mu yàqu yaxeet am na sax ay militants yi Pastef yu ñuy wax ne paaka lañu leen jëm ba dañu leen mujj rawale hôpital journal Tribune moom am lu ko jaaxal ba tax mu xëy di ko laaj ci xëtamu njëkk laaj bi mooy lan moo tax ba dogale gi ñuy dogale convoi yi ak di leen fuyeeg di jàpp ñenn lu tax rek ñu yemale ko ci waa Sàmm Sa Kàddu Abdoulaye Sow ci xët mu njëkk Source A mu fay joxe xalaatam ci fitna ji ñuy nemmeeku ci campagne bi moom responsable politique bi yéenekaay bi ne nañu ci conférence de presse bu mu doon def démb ca Kër Massar fa la xam le ne leader politique yu ci mel ne Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany ñoo bokk génération li ñuy xaar ci ñoom du ay xiiroo ko ŋaaye waaye li ñuy xaar ci ñoom moo di politique bu sell journal Point Actu dolli ñu ci ne moom Abdoulaye Sow dolli na ci di xam ne waa Pastef la fas yéene jàppale ci élection législative yi ndax gis na ne dañu leen a war a dooleel ci assemblée nationale ngir ñu mën a doxal li ñu am yéene liggéey ko ci réew mi te loolee leen rek moo ko mën a may mooy ñu woteel Pastef borom Pastef di Ousmane Sonko mi ngi ci xët mu njëkk journalisé ko yéenekaay bi bind ne nawoon fa woon Sonko sàllarñee ci ko ne ci kaw gaañ fi mu jëmee ay kurpañam jële yoon nag lise ko nee nañu mooy ci presse bi ak ci société civile bi ci réew mi li mu fi waxoon bu yàggul moom Ousmane Sonko jëmee woon ko ci ministre intérieur ak ministre de la justice direct ci news nee nañu Amadou Ba tegaan na ko ci andam ba wan ko nan laak naka la nee na ko ndombal tànk ministre président de la république moo koy takkale mooy fale te ministre yi dañoo am waree fu rendre compte président de la république laata ñuy jëfee ndigalul kenn ak fu ndigal li mën di jóge nag Amadou Ba dollil ko ci ne ministère yi ñuy tuddee ay ministère de souveraineté bala ñuy déggal kenn président de la république la ñu war a njëkk a déggal ba noppi Amadou Ba tëj ay kàddoom ci di xelal Ousmane Sonko mu góorgóorlu ba bañ a jaawale Ousmane Sonko premier ministre ak Ousmane Sonko président parti Pastef Pastef fote ànd ak ngor nangoo liggéey te bari suutura ay kàddu seedale yooyu enquête dina kay nee nañu bari na du ñu ko dégg démb ca robb Mamadou Moustapha Ba ancien ministre finance ak budget la si ne kay nañu jàmbaar ju ràññeeku woon lool ci liggéey état bu Sénégal di Mamadou Moustapha Ba delloo nañu ko njukkee lu mujj démb laata ñu ko yóbbu ngir mu dem noppalu ji ca Nioro du Rip ga mu fekk baax Soleil national xëy di ko tàgg moom Mamadou Moustapha Ba ak yile kàddu mu di adieu almami Touba Darou Salam Caro Prestige seen lait de bébé Doudoune NSIA assure